بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم gannaaw bañ sante yàlla ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samay soppe samay mbokki julit maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon ci wax bi nga xam ne Ahmed Cissé wax na ko jëmale ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala muy li nga xam ne ñun ñii di julit dañ koy nakarlu ndaxte kàddu yi mu wax moom kàddu yi génnee nit ki ci islaam la wax dëgg yàlla mu xam ko wala mu bañ koo xam ndaxte nee na alquran bi du dëgg alquran bi ay léeb la hawla wala quwwata illa billah Ahmed Cissé xanaa jàngoo alif lam mim dhalika alkitaabu la rayba fih yàlla nee na téere bii di alquran amul sikki sàkk amul benn sikk amul benn dut ci borom bi la jóge subhanahu wa ta'ala borom bi sax mi ngi waxaat ci sootu sajda alif lam mim tanzilul kitaabi la rayba fiihi min rabbil alamin mu ne alquran bi mi ngi jóge wàcc jóge ci kan ci borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi nga xam ne mooy borom mbindeef yi amul benn sikki sàkka amul benn sikki sàkka ci alquranul karim ci borom bi subhanahu wa ta'ala la jóge borom mbindeef yi laa ya'tiihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi alquran neen du ko jaar fenn amul benn neen lépp dëgg la allahu akbar alquran ci borom bi subhanahu wa ta'ala la jógee nekkul lépp yéefar yi sax ñoo doon wax lool noonu bokkaalekat yi ñoo doon wax ne lii de asaatirul awwalin la lii léebu ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon la kon Ahmed Cissé yow da ngay jéem a nduróog ñi nga xam ne ñooy yéefar yi mooy seen wax yu bon yooyu noonu ñu doon wax ci alquran naan léeb la ak yooyu noonu yow ñooñ sax est-ce que tane wuñ la ndaxte ñoom dañoo wax ne ñoom ay yéefar lañ gëmuñu mais yow da nga naan jullit nga di wax bi nga xam ne yéefar moo koy wax la hawla wala quwwata illa billah xamal ne sa kàddu yii nii nga wax nii génnee na la ci islam nga xam ko wala nga bañ koo xam kon gaawal nga tuub delluwaat ci borom bi subhanahu wa ta'ala xam ne buzz ak alalu àdduna ak bëgg siiw jarul ngay waxal borom bi subhanahu wa ta'ala ay nar ay kàcc ndaxte lii nga fi wax yépp ay kàcc la du dëgg ragalal sa borom subhanahu wa ta'ala alalu àdduna jarul lii nga nekkee nii bës jarul lii nga nekkee nii siiw jarul lii nga nekkee nii ndaxte torox tànge kese la lay jural fii ak fa ñu jëm kon ragalal sa borom te lii nag yàgg nga koo def yàgg nga wax ay wax yu mel nii yaa fi waxoon ne nañ séddale ci jàkka yi ay protect subhanallah ba ñu porté la plainte waa Jamra ñi tëj la kon doo ragal yàlla ñi nga xam ne nag diine moo leen ñor nañ taxaw nakarlu lii Ahmed Cissé wax ku ko nakarluwul nag xaw ma fan nga bokk ndaxte jullit moom day bokk ci ñi nga xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon kon lii lu bon la jullit da ko war a nakarlu ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ci benn xadis mu ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadi ku gis lu bon ci yéen na ko dindee loxom fa in lam yastati' fa bi lisaani su ko mënul dindee loxom ne ko dindee ak làmmiñam na wax ba mu deñ ñun wax lañ mën te dinañ wax waaye nag fa in lam yastati' su nekkee mënu ko nag na ko nakarlu ci xolam fa bi qalbihi na ko nakarlu ci xolam wa dhalika ad'afu al iman loolu nag moo gën a suufe ci ngëm yàlla kon nag mi ngi noonu dinañ ko nakarlu dinañ ko dénoncer ba ñëpp dégg ko ñi nga xam ne nag ñooy jooyal diine nañ taxaw dénoncer lii kii nag suñ ko arrêté wul dina wax lu gën a rëy lii nag ndaxte saa su nekk mi ngi wax ñi koy bàyyi ak ñi nga xam ne tamit ñoo koy invité ci seen télé yi wala ci seen site internet yi ñoom tamit nañ ragal yàlla invité leen ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam ñi nga xam ne dañuy wax li nga xam ne dañuy jëriñ doomu aadama yi seen kàddu dañuy jëriñ doomu aadama yi seen kàddu jëriñ leen ci seen diine jëriñ leen tamit ci li nga xam ne mooy ay valeur waaye di invité ki nga xam ne amul xam-xam ki nga xam ne lu bon lay wax ci làmmiñ bi ki nga xam ne ay sëy sexe lay wax ci làmmiñ bi ngeen koy invité muy divertir wala muy yàq ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi loolu tamit da ngeen ko war a bàyyi xel yéen ñii xam ne yéen a yor site internet ñi ak yéen ñii xam ne yéen a yor télévision yeeg rajo yi invité leen ñi nga xam ne amal nañ njëriñ société bi mais kii amulul njëriñ société bi waaw kon nag alquranul karim ci yàlla la jóge subhanahu wa ta'ala borom bi subhanahu wa ta'ala mi ngi koy wax sax ci suratul waqi'a mu ne innahu la qur'anun karim lii alquran la waaye alquran bu tedd la ndeysaan
innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. alquran de mi ngi wàcc jóge ci kan? ci borom mindeef yi. kon nekkul lu ñu inventé, nekkul lu ñu sos, nekkul ay léeb ak ay lippoon. alquran mi ngi jóge ci borom mindeef yi mu wàccee ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci intermédiaire u jibril alayhi salaam durant 23 ans mu guidé àdduna bi leeral lépp li nga xam ne moo lëndëmoon. kon alquran téere yàlla la, du léeboon ak ay lippoon, du li nga xam ne ay sos la wala ay fen. Ahmed Cissé ragalal yàlla te nga bàyyi sa kàcc yi ngay kàcc, bàyyil di fenal borom bi subhanahu wa taala, ndaxte li nga fi wax yëpp A ba Z ay kàcc la. kon ragalal sa borom. diine bi kan moo koy taxawu? diine bi kan moo koy jooyal? da ngay gis sunu réew mi Sénégal ay nit suba ngoon ñiy wax ci diine bi lu leen neex lañ ciy wax te kenn du leen wax dara, wala ñu néew ñoo koy dénoncé. kon mbokk jullit ñi nañ taxawu sunu diine, képp ku ci wax safaan ñi taxaw dénoncé ko ba mu deñ. kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ahmed Cissé tuubal dellu ci sa borom subhanahu wa taala, xam ne li nga wax ëpp na, li nga wax du waxu jullit te da ngay woote woon yow jullit nga. kon ragalal sa borom subhanahu wa taala nga tuub dellu ci yàlla, nga xam ne buzz ak alalu àdduna jarul li nga nekkee nii. ragalal sa borom. lii laa amoon ci lu ma ciy wax, dama koo tënk, bugguma vidéo bi du gudd, mais am na yeneen ak yeneen yi nga xam ne war nañ ko waxtaanee, mais incha allah xam naa sunu yeneen vidéo dinañ ci waxtaan. yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp. aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha taala li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.